les Sénégalais maa ngi ziar waaw tey nag suñu biir laay wax quoi muy les patriotes les gens de coow li jóg depuis démb ak tey man nag daa am lu ma ci wax sama point de vue man souvent xam ngeen li may taxawee mooy ki nga bokk ak kër ak ki nga xam ne sa ennemi la bokk li ngay dalee seen kaw man nag te am na ñu trois sujets yi tax ma wax muy Cheikh Bara Ndiaye capitaine Baye ak MC Niass MC Niass defoon na exil gis naa Azoura Fall dal ko naan ko comme ça nii Azoura nu mu ko dalee d'accord ma ak moom mais ba tey MC Niass moom it d'accord ma ak moom capitaine Baye d'accord ma ak moom Cheikh Bara Ndiaye continuer comme ni ma doon defal indil ma information man vérifier ndax dëgg la wala du dëgg bu nekkul dëgg na ko waaj a teg ci yoon ñi lijjanti ko moo gën yéen ngeen ñëw def seen vidéo mel ni dañ leen yónni te ngeen gisé Cheikh Bara Ndiaye ne Serigne boobu ko yónni te Cheikh Bara Ndiaye dëkkul Kaolack ce n'est pas le cas Cheikh Bara Ndiaye luñ ko mos a xamee ci la nekk muy ku am problème ak sénégalais yi maam di bëlëf nga xëccoo mbirum suuf wala ngay bëgg a yàq loo xam ne du yoon ci réew mi mu am ci ay dossier wala mu xam ko ñëw wax ko comme ci waxal lu dul dëgg da nga koy porter plainte gis naa capitaine Baye mu ne ko Thérèse Faye ak Maïmouna Ndour Faye nga amat problème yemal ci loolu ak sa problème bawal yooyu am na ko cas de suuf lu tax waxoo ci Cheikh Bara Ndiaye amul lu mu wax nit nag képp ku wax di nga am ku ko dégloo dina am argument bu mu tontu parce que wax bu génnul tontu du am mais bu wax génne force tontu am sans départ ci nañ ko déggee waaw yéen nag gis naa leen ngeen def li ngeen def MC Niass nag du ma d'accord ak yow parce que pour man bës ngay wut ndax da nga ñëwaat pour bokk nga ñëw dal ci ki nga xam ne dafa nekk ci suñu kanamu gët nga xam ne boo ko laalee force ñu déglu la nga ñëw dénoncer sa ab live ñëw wax lu la neex waaw te kilifa nga nag ñun ku la naw leen parce que gis neen sa vidéo bi nga def si Mamadou Ndiaye Rahma jamono Ndafa Sall la li nga doon wax ci moom kon nag kooku mënoo ko raxas tey kon bëlëf yam defoon bu dee loolu la Cheikh Bara Ndiaye wax lan ngeen ci xuloo yéen ñaara bokk li ngeen wax moom Ndiaye Rahma triant la délinquant de suuf la loolu la wax yow loolu nga wax nga ñëw démb loolu nga doon wax Cheikh Bara Ndiaye wax ko tey nga ñëw dal ci kawam tey yaa kan moo am changement léegi nag ñun ñoo bokk li ñuy def na honnête na gën a góore na gën a rafet na gën a jekk ma kii capitaine Baye affaire yi nekkul ay ku nekk fi nga dëkk bu doon ku nekk fi nga dëkk la sa waay ñun man maa ngi dëkk sa aja jaga maa ngi dëkk ba passé Nioro Diri passé Porokhane dugg presque frontière yaa ngi dégg problème ya fa am bëri na nag mais teewul maa ngi nii lépp li nga xam ne mën naa ci anticiper ci problème muy feneen ci Sénégal ñoo ko bokk ku nekk day def ay wàllam ku nekk foo xam yàqu-yàqu fu mu mënta nekk boo ko mënee wax ko lu jot lu sotti am borom maanaam lu jot yomb ku nekk nag mënul waxandoo lépp yéen a ngi dégg ok loolu laa amoon lu may wax Cheikh Bara Ndiaye nag ci li mos a nekk la nekk mooy li ñu ko xamee ñun mu xam kuy yàq réew mi ñooñu la amat problème mu ñëw wax ñu ko ñu def ay délinquant mu ñëw wax ñu ko te loolu nag ñun ñu ngi ko ci remercier di ko ci topp bu baax a baax képp ku ko sosal nag ne ko dañ ko fay wala nangam yow amoo ci preuve yow kanaa kon yow mi ñu yónnee dañ la fay parce que nit ki ni sa esprit toll rek daa mel ni li la defal la ngay foog ne moom leen defal nit ki mun naa gisee noonu comme man en tout cas maa ngi leen di bàyyi nag ngeen déglu MC Niass mi doon xoloot Mamadou Ndiaye Rahma mi doon raxas démb di dal ci kaw Cheikh Bara Ndiaye il faut honnête soyez honnête gars yi weddi nañ ma te Médina ku xam Rahma moom nga xam ne moo sàcc sama suufu Baye Niass googu ñëw indi ko wax naa ko ne ko dinaa ko yóbbu ci yoon waaye su ma ko yóbbee ci yoon ci jamono ji du faj dara ndax Macky Sall la nekk waaye yàgg-yàgg Macky Sall daf fiy jógee te su fi jógee dinaa ko jot te ni mu ko joxee ak ni mu ko defee moom xam na man xam naa ndax mus nañoo ànd ci ay business kon xam naa ko bu baax lu muy def nii nag ci biir Médina defu ko ci kenn boppam la koy defal xam nga nit ku dem sàcc sa alal ba pare ñëw di la dundal ci sa alal kon kooku amul ngërmande jàmbaar la nag moo gën monsieur le maire fuuf ci ngistal ci defar moo ko gën parce que loolu man damay wax li nga xam ne loolu laa sentir loolu laa gis moo gën monsieur le maire fuuf ci ngistal waa parce que moom au moins dana dem jële ay camion am lum njab-njabal won président maa ngi def pour président yëkkati dara joxaat ko su nekkee téeméer mu ñëw jël fukki dërëm ya yëkkati ko pour séddale ko ñi nga xam ne dañoo xiif ci Médina nekk ay sang mu jox leen ko waaye nag en tant que monsieur le maire moom mii nga xam ne nekk fi ñun liñ doon xaar ci moom gis